yàllaaw bil Mustafa sindidi yàllaahu wa bi xalilika Ibrahima yàllaahu. xar baaxub ñaareel bi Cheikh Mouhamadou Lamine Diop nee na dafa am bis ma toog fi ñu daan bindee ci daaray kaamil ma toog ak samay morom fekk jamono jooju mi ngi taw may xalaat mbirum bàmmeel ak di xalaat buñ ma dugaloon ci bàmmeel ana lan lay tontu ñaari malaaka yi laaj ci biir bàmmeel. nee na jotoon naa cee def sax ay bayit yoo xam ne dama ko fàtte waaye daal njëlbeen gi la ma ca waxoon mooy ak a neexoon suñ ma dugalee ci biir bàmmeel ma xam lan lay tontu ñaari malaaka yi fay laaj. mu ne layta shi'ri maaza yakunu jawaabi in ataani fi turbatil malakaani. waaye nee na bi ma nekkee ci xalaat yooyu ba ci sadd ay way ci laa seen kuy génnee ci keesug sëriñ bu mag bi di xuus ci taw bi jëm si ci noonu bi mu agsee mu ne ñu sëriñ bi nee na daa soxla kenn ci yéen. bi waa ji waxee lool rek ka sës ci bunt ba moo ne bërit daal di wuy ji sëriñ. nee na bi kooku demee sëriñ Tuubaa da ko jox xasida gu tooy xepp goo xam ne mi ngi ciy soog a nopp ne ko yóbbu ko ci sa morom yee nga nekkal te boo demee nga ne leen xasida googu mooy doon seen tontu ci ñaari malaaka yi laaj ci biir bàmmeel muy Munkar ak Nakiir. sëñ Mat Lamin nee na xasida ga nag sëriñ Tuubaa ngi ko tënkee xarafi mina lawxil mahfuuz mu tàmbalee ko ci min nii liman lahul wujuud wal xidam xamdun wa shukrun wa taqabbalil xidam nafaazul baqaayi wal muxaalafa al abda zal xadiima lal muxaalafa ila lazil xiyaamu bin nafsi wajab wasaltu ixlaasi wajaada bi ajab. noonu la ko toppee ba xasida ga jeex muy xasida goo xam ne sëriñ Tuubaa daf ci wane kennug yàlla sunu borom di sant yàlla yi ci xéewal ak jagle yi nga xam ne moom rekk la ko sunu borom jagleel. milal kullama nanhu wa naqsidu wablana kullama naxtaaru yàlla